timu yakam ci timu yakam ci moy defal ni jog dem or que tim ciir bu nek dafa wara ki bo defé ni wëlbatil lay xol bant wala wa nga bu amul nga def ni def ni ben rasraf même boudé gombu am legue sax xëc ko ha bu ngant amé da inna allah yuhibbu an tutaru khasahu kama tuta azaimu yalla li ngay limu la tek bo démé ba mu nattu la limu la wax nang ko defal joxé ko nonu bul ni waw mu jombalé sa bop may yalla wala bok nga ëppalé sa bop lolu may na la lolu jox ko ko bo démé ci usul dañ koy wax ha fotey mo saydan tayiba waw ben mak dafa ma se rombu ben dej ben seuk da dan rombu di ñaan ba ben bis mu jaar fa fatte japp mak ñu ñaan yalla ni ko nako teye bu mu jall ta joxoleen limu leen dan jox bi ko yalla teye mu ne tu la sekk ben pa mu ne wa borom bi lu xew mu ne ko sa mbokk yi kat neenañu la nga leen dan jox joxololeen ko mu ne leen la ñak la ba tax ñu ne ko delul ci sa bop delu ci sa bop li fu mu joge mu delu ci bopam ci ñaan ñu bayiko mu def bu ko defé bo defé ni monteur kenn ko tak fi moy teggu fi bam ag nga wal ba ci tegg ko fi ci digg loxo bi mu dem fi monteur bi dama ko ci tak non rek waye dafa wara dañ ba gene nak fekk waxtu jot na jop kabar waye